soxna ça va. waaw ça va très bien. xoolal dama la jox cadeau ñaari boîte la benn bi ma def iPhone 14 Pro Max benn bi ma def câble alxuraan baatu yàlla bi ba nga ci choisir. iPhone 14. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassé. ñaan ko sa baay. soxna si yaa ngi jàmm ah. oui oui ça va gaaw dama yàkkamte. xoolal lii cadeau la ñaari boîte la benn bi iPhone 14 Pro Max moo ci nekk benn bi baatu yàlla bi di alxuraan ban nga ci choisir nag. iPhone bi ku la xool nga xam ne seytaane nga sa kanam gi di benn murum forox. sama doom gaaw loo soxla woon. maam sama xol dafa sedd ci yow ma bëgg laa may cadeau bii ñaari boîte la benn bi boîte or moo ci nekk benn bi baatu yàlla bi di alxuraan tànn ci benn jox la ko léegi-léegi. laa ilaaha illallah or mel ni mi or mi nga xam ne moom la ñu ñuy coow jox ma or bi. maxrajan. waaye mère or foo koy def ak sa kanam gu ras gi. yow mère bu dee bii nga war a xëy sañ ba set jàpp julli ñaar say doom defoo ko di xeesal di paccal may xam ne nga wuyee da nga teg greffage gi xam nga afro sa greffage bu forox bii di mel ni bëtutu xaj. soxna si maa ngi jégalu bu baax naa ne amoo temps de waaye damaa dégg waa ko ñu ne yow ak Sadio Mané ay xarit benn bakkan ngeen loolu moo taxoon rek bilaay ma ñëw bëgg wax ak yow ndax man Sadio Mané dama ko bëgg sama xol bi laa ko def yow. ah d'accord li nga wax dëgg la kay waa man ak Sadio Mané ay xarit lañ ay xaritu benn bakkan lañ léeg-léeg dama koy envoyé ay 50 millions ay 100 millions mooy loolu noonu mais ci loolu nekk nag yaa ngi jàmm 100 millions ah yow soxna si war ngaa riche de waaye nag neex ba neex waa war nga dimbali waa Sénégal nag ah tabax fi ay entreprise gars yi di fa liggéey jeunes yi sonn nañ trop université xat na trop. yow daal la sa xol sedd d'ailleurs am na benn projet bu may waaj a ubbi projet bi nag maa ngi ko bëgg a financé 45 milliards boo xam ne Sadio laa koy jox après moom mooy ubbi entreprise fii Sénégal fii jeune mën fee liggéey xam nga man amoo jot dama dem ci vol yi dem ak dikk loolu moo tax amoo jot daal nekk fii di contrôler jeunes yi lu ñu def ak lu ñu deful. ngir yàlla sonn jox ma sa numéro buñu demee ñu déggante WhatsApp. waaye kii du Nabou la kay yow yaay sëgg yow keroog li nga ma def loo ko mënee jën yi nga ma jaay dara baaxu ci. jën yi saxe yëpp damaa dugg ci waañ dem bu koy waas fekk yëpp saxe noonu la changé plat bi togg ceeb bi ko cax tuur la jëm nii nag mais su ma ñib seen nag sama xaay di ma ko fay wax naa la ko nag. soxna si maa ngi jégalu de mais da ngaa jaawale de kii nekkul Nabou de kii multimilliardaire la xaritu Sadio Mané la te dafa ñëw Sénégal fii pour investir léegi nii daa war dem sax États-Unis ban Sadio Mané xanaa kon Sadio Mané mu jaay jën la kii de jàkkatu jën mag la marché Dakar bii la jaayee jën bu la waxee ne xaritu Sadio Mané la day dugg. soxna si expliqué lu mu leer yow xaritu Sadio Mané nga wala jàkkatu jën nga. ma ne waay ku ci bëgg a def publicité wala soit nga activer une formation boo xam ne dañu jàng comment faire du dessin animé wala soit nga jënd ci maillot Sénégal yi nga xam ne moo xew bees mën nga ñëw contacter ci numéro bii via WhatsApp uniquement WhatsApp kese avec prix bi yow mu ñu defal la publicité wala nga activer formation wala nga jënd ci maillot yaay choisir. yow yaa mën na fen dëgg yow yaa mën na gat yow kay bi ma xool sa kanam gi di mel ni marché bu laal soxna daal nii rek sa xetal bu salte bii di mel ni dama daa fëriñ. yow nga ne xaritu Sadio Mané nga multimilliardaire nga mais loolu garaawul dangay xaar ba nekk nit ndax yow comme nekk nii ay tuñu gëlëm nga yor. naa la xamal leen nag sa tànk bu ma gisati fii sa guddaay bi nga mel ni pot lampe poqataane di mel ni kalpatum. laa ilaha illallah ay gone gi toroxal na ma di alhamdulilah fii kenn nekku fi waaye fii bu fi di nekkoon fu ma jëm. salaamaaleykum waa sëñ bi doo may ma tur ndox dama yàkkamti de. waa d'accord amul problème tur ndox rek ngeen def toilette baa ngi ne. sëñ bi waat naa ko ci sama gën a bàyyi booy génn ñi dem police. yow nga ñëw nga da ngay tur ndox ma may la après nga dugg di puub booy génn ñi dem police yow. pour yow muy jaay bëgg a def publicité mën nga ñëw contacter ci numéro bi ci WhatsApp incha allah ñu defal la publicité ci produit yi nga jaay avec prix bu yomb nga am client yu bari. salaamaaleykum sëñ bi sama fële du ci nekk dimbali ma ngir yàlla. ay sëñ bi dimbali ma ngir yàlla gaawal waxal la ngay wax fële du ci nekk dimbali ma ngir yàlla sonn naa trop.
ay waay dimbali ma ngir yàlla sonn naa sëñ bi doon naa gaawal yow sëñ bi yow gaawal ngir yàlla